dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamualeykum mbokki teewlu seen xibaari Sabadombnet ci bisub gaaw bi ñetti fan yi raki gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo itam ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci fukk ak juróom-benni fani lool yi bu ngeen taaxeeloo nag nu dikk ak yéen ci li gën a fees tey ci xibaar yi digg bëccëg gi ànd ceeg Hadji Bara Gueye ci lootabe gi Dame Diop sa Touba feggoog Khadim Bamba Daaru ci xarale gi. Sabadombcom wolof rek. noo ngi lay jaajëfal soxna Khadija Ndiaye te dafay ab nuyoo te nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci Sabadombnet te ñuy topp ci sa Touba TV bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi Sabadombnet ajadi nañu wasifa xadratul juma ci juma yi Karanja ngir congo ga amoon ca barab ba ñu ajane nag wasifa yi diirub ñetti weer saafara jot naa am ci jàmmaarloo gi amoon diggante ñaari kuréel yooyu juma yi Karak ci am ndaje mu mat ñetti waxtu ñaari kuréel yépp jot nañoo déggoo ci ay kàddu ca kanamu calawlu Ndakaaru commissaire bu jëppal ak kuréel imaam yi ak ulama yu Sénégal donte juma yi duñu ko tëj waaye lii di wasifa xadratul juma moom duñu ko fa def diirub ñetti weer dogal bi ñu jël mooy dakkal bayaan yi ñu daan amal laata julli juma yu ne ndax nee nañu ci yooyee waxtu la ñuy posiwu ngir di fa gaaruwaale ak faje seeni réeroo dogal boobu itam la ñu jël ci wasifa xadratul juma ya ñuy fay faral di amal képp ku xëtt yooyu le dogal des na la topp fa mbaxana doone benn bu na sukkandikoo nag ci caabal yi juree jotu ca am waaye toppekat bi moo jël dogal ceytu mbir mi soxna Khadija Ndiaye. jaajëf Serigne Bara kii di Oulimata Sarr itam moom mi nekk jëwriñu koom mi jàpp na ne dogal yi nguur gi jël ngir jàppale njaboot yi néew doole dina wàññi man-man yi ngir suqali koom mi waaye itam dina yokk bor bi. soxna Khadija Ndiaye noonu yi nga ko waxee noonu la demee ca ba muy teewee ca aajarug FMI ci tënk bi ñu def ci wàllu koom mi ci Afrique gu ñuule yi jëwriñ ji gis na ne dogal yi nguur gi jël ngir jàppale njaboot yu néew doole yi dina wàññi man-man yi ngir suqali koom mi waaye dina yokk bor bi ci loolu nee na faaw ñi yëngu ci wàll wi ñëpp di ay gëstukat ak i xeltukat gën a xóotal seeni xalaat ngir dimbali nguur gi ci tolluwaay àdduna si ci loolu jëwriñ ñi wuute wut ci duut baaraam ci lenn ci sabab yi lu ci mel ni Covid fukk ak juróom-ñeent bi ak xeexub Ukraine bi waaye muy am yaakaar ndax ne sunu réew yi woomal nañu ci ballu mbindaare yi suuf su nangu ak i ndaw yu réew yu mag yi amul kon sunu kembaar gi dafa war a tas koom-koomam ci wàllu yu wuute ndax seetlu nañu ne li ëpp ci sunum koom bitim réew la jëm soxna si Sarr jàpp na ne jot na nuy soppi ballu mbindaare yi ngir sunu réew yi gën cee gis seen bopp soxna Khadija Ndiaye. Hadji Bara nu dikk ci lu soxal nag pasu gànnaay yi jaamur bi di Abbas Fall moom yóbbu na mbir mi ca ngombalaan ga. Ndiaye noonu yi nga ko waxee Abbas Fall mel na ni leeral yi waa nguur gi indi ci mbir mi doyul waa kujje gi te muy ak pas gu aju ci ay gànnaay toll ci ñeent fukk ak juróomi tamxarit ci sunu xaalis mu jur nag coow lu bari fan yi waaye kii di Abbas Fall di ab jàmbur bu bokk ci waa Pastef wax na ne sàkku na ci njiital ngombalaan gi ngir mu ubbi ci ak luñutu ginnaaw bu ma sukkandikoo ci sartu ñeent fukk ak juróom-ñett bu sarti biir yu ngombalaan gi ma ñëw ci di sàkku ci yéen ngeen ubbi ak luñutu ci pas gi nga xam ne pas gu lënt la toll ci ñeent fukk ak juróomi tamxarit te ñaari jëwriñ yi di ki yor lu aju ci wàllu kéew mi ak ki yor koppar yi di Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ci weeru décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn di li ñu mën a jànge ci bataaxel bi mu jébbal Amadou Mame Diop di njiital ngombalaan gi moom Abbas Fall muy yaakaar ne pas gi nga xam ne ñi ngi ko fas ak benn sa nisriya bu tudd Boubacar Ima ñu koy woowee Petit Boubé jur na lënt goog des ko war a leeral ba mu leer ci bopp saa Sénégal yëpp.
kon nag nanu ko leeral kii di njiitu réew mi Macky Sall li mu leeral ci ay waxam ca ba ñuy daloo daaray wàccaay ja nekk ca pyrotechnique bu Thiès moo di ne saxaaruk Sénégal gi des na ko yeesalaat Serigne Bara Gueye. Soxna Khadija Ndiaye njiitu réew mi Macky Sall dem na ca Thiès keroog di daloo daaray wàccaay ja nekk ca pyrotechnique bu Thiès ca la farab dëkk ba di docteur Babacar Diop posewu yëkkati ay kaddu ngir ñu dundalaat saxaar gi naka noonu ci la njiitu réew mi Macky Sall jëlee dogal ne des na yeesalaat saxaar gi ca ba muy tontu njiitu réew mi dalal na xelu saa Thiès yi ne leen des na yeesalaat saxaar gi maa ngi wax farab Thiès bi ne ko dégg naa bu baax càkku teef yam ni tey daje naa ak liggéeykat yi saxaar gi bi may dugg ci biir dëkk bi ndax ñoom a gàttanlu ndax xam nañu yitte ji ma leen jox waaye li ëpp solo mooy dina yeesal saxaar gi bu ñu noppee ci teer bi dina liggéey ak waa nguur gi nu yeesalaat saxaar gi diggante Dakar ak Tambacounda te mooy jaar Thiès ak yeneen dëkk yi mu daan jaar yépp noo ngi ci liggéey bis bu ne li ma lay wax mooy dalalal sa xel te it moom lay wax saa Thiès yépp lii leen njiitu réew mi Macky Sall tontu farab Thiès bi docteur Babacar Diop. Serigne Bara Gueye jaajëf dañuy jeexale xaaj bu njëkkub xibaar yi ak lakk gu métti ga am ca wax bu Ndakaaru foofee nag lakk googu yàq na ndefarug IBFIS di Africamer ga woon na lakk googu nag ma nga am ci alxames ji bi fukk ak juróomi waxtu jotee ca ndefarug IBFIS bu nu sukkandikoo ci Libération mi joxe xibaar bi lakk gi ay fili jaxasoo moo ko indi am na nag ay jumtukaay yu bari yu ci yàqu waaye kenn deewu ca Libération di xamle ba tey ne wallukat ya nekk ca wax ba ñoo mujjee fay lakk gi Serigne Bara Gueye fii la nuy tàggoo ak yow di bég lool nag ci janoo bi ba beneen yoon ci yeneen i xibaar boo ne diis rek nu dalal Serigne Makhtar Ndaw ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi jaajëf sama xaralakat bi Xaadim Bamba Daaru bàkk waa ngoog xibaari tàggat yaram yi lay yëgle bokk yi nu teewlu Serigne Makhtar Ndaw mu jukkil ni li gën a fees ci wàllum tàggat yaram. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci ñetti wa tomb sambal tomb net xibaari tàggat yaram yi kon dañu koy doore ak coupe bu Afrique bu coupe tefes gi Sénégal jëlati na ko. gaynde yi nag ñoo dóor ki nga xamante ne moom mooy Égypte ci teg dóor yi juróom-benn ci juróom ci biir jongante gi nag ñoom ñaari bari dañoo tëwu ku ne dugal sa morom ñaar bii mooy juróom ñaareelu yoon Sénégal di jël coupe bu tefes gi muy ñeenteelu yoon yoo xamante ne nag ñu ngi koy tegale njiitu réewum Sénégal di Macky Sall bind na ci xatu Twitter am di delloo njukkal gaynde Sénégal yi ci ndam lu rëy li ñu am ci coupe bu Afrique bu coupe tefes gi ginnaaw bi ñu boomee Égypte ci doytal ga raw gàddu ko Sénégal tàmbali nañu ñetteelu bis bi démb ci ajuma ji Guédiawaye football club ak Sonacos bu Diourbel dañoo tëwu kenn dugalul sa morom dara dinañu ko wéyal ci gaaw bi Casa Sport ak ki nga xamante ne moom mooy US Gorée dinañu ci daje Stade bu Mbour ak AS Douane yooyu la jongante ñooy am ci li nga xamante ne moom mooy gaaw bi dibéer ji nag dinañu wéyal yeneen jongante yi ci des Linguère bu Ndar ak Dakar Sacré-Cœur war caa daje AS Pikine ak Jàmbaar bu Saly Tëngéej football club ak Génération Foot Jaraaf bu Ndakaaru ak Seneps bu Thiès ca Angleterre la ñuy dem fukk ak ñeenteelu bis bi la ñuy amal ñoom Leicester City ak Manchester City dinañu ca daje Bournemouth di daje ak Tottenham Brentford ak Wolverhampton Brighton ak Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly Newcastle ak Aston Villa itam dinañu laale Fulham mooy daje ak Everton bu Idrissa Gana Gueye Liverpool ak Leeds United Arsenal mi nga xamante ne moom moo jiitu nag moom suba ci dibeer ji lay laale war a daje ak ki nga xamante ni moom mooy Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté Manchester United ak Fulham dinañu daje itam ci dibeer ji ñu dem ca Espagne foofe ñoom ñi ngi war a amal fukk ak ñaareelu bëccëg bi Almeria dina daje ak Celta Vigo Cadix ak Atlético Madrid FC Séville ak Rayo Vallecano bu saa Sénégal bi di Pathé Ciss
Barça bu juróom-ñaari waxtu jotee ci ngoon dina daje ak ki nga xamante ne moom mooy Valence. Real mi nekk ci bopp bi nag moom dina daje ak ki nga xamante ne moom mooy Girona ci bu ñaari waxtu jotee ba tegal fukk ak juróomi simili. Real Sociedad ak Betis Séville bu Youssouf Sabaly ñoom itam dinañu laale. ca Italie fukk ak ñaareelu bëccëg gi ni la maanaam jongante yi di tëddee. Napoli mi jiitu dina daje ak ki nga xamante ne mooy Sassuolo bu benn waxtu jotee. Lecce dina daje ak Cifuentes bu Turin. Inter Milan ak Sampdoria bu juróom benn waxtu jotee ci ngoon ba tegal fukki simili ak juróom. AC Milan ak ki nga xamante ni moom AC Milan bokk ak ki nga xamante ne moom mooy Torino ñoom dinañu laale ci dibeer gi. Salernitana bu Boulaye Dia ci dibeer ji itam lay laale ak ki nga xamante ne moom mooy Lazio bu Rome. ca Allemagne fukk ak ñaareelu bëccëg bi ñoom dañuy amal ba tey. ci gaaw bi nag Bayern Munich bu Sadio Mané ak Mayence dinañ ci daje. ci kanam tuuti lay doon bu benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili. RB Leipzig bu Abdou Diallo dina daje ak ki nga xamante ne moom mooy Bayer Leverkusen. Dortmund Francfort lay dajeel. Union Berlin mi jiitu nag dina laale moom ci suba ci dibeer ji ak ki nga xamante ne moom mooy Borussia Mönchengladbach. Schalke ak Fribourg naka noonu dinañu daje muy tëj li nga xamante ni moom mooy jongante ya foofee. ca France fukk ak ñetteelu bis bi lañu doon amal tàmbali na démb sax waaye nag ki nga xamante ni moom mooy Lens moo dóor Toulouse 2-0. tey jii nii Paris dina daje ak ki nga xamante ni moom mooy 3 bu ñetti waxtu jotee ci ngoon. Strasbourg dina daje ak ki nga xamante ni moom mooy Marseille. Strasbourg ñu fàttali ni doomu Sénégal boobu di Habib Diallo fa la ne war a daje ak doomu Sénégal yi di Bamba Dieng ak Pape Gueye bu juróom-ñaari waxtu jotee ci ngoon lay doon. dinañu wéyal la nga xamante ni moom mooy li des ci jongante yi ci dibeer ji. Auxerre bu Mbaye Niang war caa daje ak ki nga xamante ni moom mooy Ajaccio. AS Monaco bu Krépin Diatta war a daje ak Angers. Olympique Lyon ak Lille ñooy daje ci dibeer ji la ba tey. Rennes ak Montpellier. Lorient ak Nice. kon loolu moom moo tëj li nga xamante ne moom mooy xibaar yi tàggat yaram yi bokk ñu doon teewlu doon leen jaajëfal di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gi ak saxoo gi. doon am mbégte mu yaatu doon leen ko gaaral di leen dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar bi. sama nijaay Maxtaar Ndaw cant ak ngërëm ñel na la ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu kon ba beneen yoon ci yeneen i xibaar ay ca bokk yi loolu moo buurale xibaar yi jaajëfal naa bu baax nag Xaaji Bara Gueye mi ma ci àndaloon di jaajëfal itam sama lota békat bi di Dame Diop Sa Touba Xaadim Bamba Daaru moo féete woon ci xarala gi. cant ak ngërëm ñel na itam ñëpp ñu jàpp ci yaatulu xibaar yi sunu naataango yee ci rajo Jàmmoo FM ca Nottingu Jama ca Daaru Muxti FM Sa Touba TV Kër Ay TV mu Xalim Info ak ipangoog WhatsApp gi di Canal Info jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm nag des koy suuxat.